Albourakh Events présente mbokki Sénégal le 12 janvier ci arène nationale ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux le Bordelais de Villeneuve-Saint-Georges le troisième tigre de Fass moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko le fou de Grand Yoff xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. waaye mbokk yi Albourakh du yem foofu de ci bés boobu Diène Diouf Kaïré dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla. Talfa gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux. Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor. Armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibou Afia bu Médina. Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou. Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2. Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathia Préra. mbokk yi loolu yëpp nag ngeen mun ko am en live pay per view ci seen affiche.com. pour yéen ñi nekk ci diaspora bi 13,99 € dong ngeen ko mën a jëndee. waa Sénégal 5000 francs CFA. kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale ñu ànd ci ak Albourakh Events. waaye xam naa ne dimanche am nga nag koo xamante ni yow médecin nee na la bëgg a Zarko ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax di ziar bari àdduna bi la seetaan waaw gannaaw baatu auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim bismillahi nawaani yàlla ñu ngi sant mbokku taalibe yëpp di sant l'ensemble zone 7B de Grand Yoff di sant waa Grand Yoff yëpp bàyyiwuñu kenn di nuyu kulluhum di jégalu ñëpp ñoo xamante ni ñu ngi Grand Yoff xam nga di ñu leen di déranger di leen sonal di sonal seen ay doom di sonal ñëpp ñu ngi masawu ñëpp di leen xamal ni li waral li lenn rek la lu ndaw mooy fexe ba suñu ay rakk jël ay tànk yu baax fexe ba suñu ay rakk xam ni seen liggéey ñàkk jëriñu mun nañ ci teral waajur te duñ ci gaañ lor ma sàmba duñ ci lor ma demba di woo ci jeunesse su Grand Yoff yëpp ñëpp Grand Yoff zone 7B ñëpp cité millionnaire Arafat gang gi gaal gi Léona zone de captage Castor jëppal doole ñëpp ñu ngi leen di woo ci non à la violence surtout loolu ak juboo aussi surtout loolu waa yoon bi waa juboo bastos yéen ñëpp zone 7B ñëpp ñu ngi leen di woo ci non à la violence parce que man boog sama philosophe xam nga mooy lan fexe xeex def le tout ba Grand Yoff dàq ci àddina bi fexe def le tout ba Grand Yoff ëpp sécurité ci àddina bi fexe def le tout ba Grand Yoff ñu defaral ñu Grand Yoff dootul inondé Grand Yoff ñu am lumière Grand Yoff leer naññi Grand Yoff ñu pavé ko ba mu leer naññi ngay dem bay da ngay dox Grand Yoff dootoo fa gis sax nit kuy tuur mbalit biir Grand Yoff ñun loolu la ñuy yéene Grand Yoff loolu la ñuy ñaan pour waa zone 7B de Grand Yoff di ci tàllal loxo nag jeunesse bi ñëpp di ci woo ñëpp nag ci loolu nag dañ ci kontaan bu baax a baax di rebondir ci Dukan Abdoulaye Diaw di Dukan santaguma de santaguma Dukan c'est un symbole de Grand Yoff hors pair moo tax chaque jour rek pas maanaam du social quoi parce que moom maanaam social mental la social mental tu comprends donc moom dañ koy sant bu baax a baax di ko ñaanal fi mu bëgg yóbbu Grand Yoff yàlla na ko fa yàlla eggal di woo jeunesse bi ñëpp ñu ñëw topp ko jàppale ko ba fi ñu bëgg Grand Yoff egg fa ñu egg fa insha allahu rabbi di nuyu nag di nuyu sama mbokk Haalpulaar yi onon bandiraɓe Haalpulaar en mi calminimon no feewi on jarama Allah jarama ñalande o yawtima le 9 heddi le 12 inchallah ñagane men Allah dokka men victoire belɗo e dew Ibrahima Diongo fanaynaɓe fuutankoɓe Koungheul Wourossogui Matam Casamance Guinée waa Gambie surtout waa Gambie waa Maroc ñoom ñëpp ñu ngi leen di tàllal loxo di nangu seen ñaan di sàkku ñaan aussi ci ñoom surtout fi ñuy tëjee nag mooy Sénégal drapeau bi ñu sol suñu dëkk suñu fierté di tàllal loxo Sénégal ñëpp di masawu aussi ci suñu signature bi passé ku ci gis loo xamante ni lu négatif la ñu ngi lay jéggalu ñu xam ne xam nga suñu bis lañ doon jaay après leneen li ci des na xam nga le 12 la incha allah di tàllal loxo di sàkku ñëpp pour ñu ñëw jàpp ci bés bi yàlla defal ñu ndam ñu ñëw féete ko zone 7B fi may tëjee ci loolu nag mooy Albarka Kaïré Albarka Kaïré na ci gars yi taxaw
parce que ñu ngi koy seetaan te du yoon. mu ngi bëgg a yàgg foofu mu ngi bëgg a yàgg foofu. ak ñoom Jean. booy bi jour bi ñuy dem. ñoom junior aussi ñoom Papi defuñu dara ñu jàppale ñun Grand Yoff dama bëgg gars yi xam ni Grand Yoff dëkk fi du crime. Grand Yoff dëkk fi du délit. Grand Yoff dëkkuwaay la. dëkk du ko dàq ñun ay noble lañu. ñun Grand Yoff ay noble lañu. donc dañuy woo ñëpp rek ñu gën a seetaan xoolal image bu ñuy génnee ci Grand Yoff ñu jéem a wane image boo xamante ni bu rafet la parce que ñun loolu la ñu bëgg quoi dañu bëgg dem ba ñëpp ñeme Grand Yoff ñëpp di fi dugg xam nga bëgg mën fi faj seen soxla boo xoolee suñu stade bii nii ni mu mel war na mun a dàq nii parce que Grand Yoff la nekk Grand Yoff lu fi nekk war na mun a dàq lii fi may tëjee nag mooy monsieur le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak soo PM Ousmane Sonko Ousmane Sonko Ousmane Sonko je l'ai appelé 3 fois parce que ñoom ñett lañu am na Bassirou am na El Malick am na Sonko waaw ñoom ñëpp nañ ñëw gëstu Grand Yoff parce que ñoom Grand Yoff desee la tu leen dara comprendre nga li ñu bëggoon Grand Yoff jox na leen ko ñoom ñoo dem ba taxaw Ousmane Sonko def sortie bi élection yi jàllee mu taxaw yëkkati loxo ne Grand Yoff mooy numéro 1 dëggam de loolu ndam la kon loolu ndam la pour Grand Yoff ndam loolu nag waa Grand Yoff ñu ngi koy xaar Ousmane Sonko mu ñëw ndokkeel waa Grand Yoff lépp ñuy ndokkeelee nag soxlawuñu xaalis soxlawuñu dara nañu falal ci biir nguur gi ay digne fils de Grand Yoff ay doomu Grand Yoff yoo xam ne bu ñu leen gisee ñun dinañ xam ne ñii Grand Yoff lañ dëkk bu leen gisee dinañ xam ne ñii dañuy représenté Grand Yoff loolu nag xam nga ñu ngi ko ciy tàllal loxo di ko ci ñaan bu baax a baax mu fayal ñu ci loolu macha allah macha allah waaw Boucar déedéet keroog gis nga ko face to face bi mu def diggante ak Gris Bordeaux waaw yaakaar naa ne laal na intégrité Gris Bordeaux maa la wax loolu dégg nga keroog li mu wax wax na ba wax ne il va fermer ta grande voilà yéen point d'interrogation li mu wax dégg nga ko Sénégal yëpp dégg na ko mu mel ne Gris mere na la de mere na ko trop waaw coow di jib yoon loolu laa yow mooy loolu coow di jib mais man li may wax rek mooy que ni man sama réponse sama réponse le 12 à partir de 17h. non journaliste bu tardé doo am sama réponse non du ma ko tontu. combat bu gaaw. tontu du forox tontu du forox de dama ni la. xam nga dama leen yàgg wax yéen lu mu yàgg lu mu guddi sama kër ngeen di njëkkante. te ku fa yéex bii pas doo am réponse. dafa leer. ñu bëri nag la question qu'elle se pose moom mooy. Zarko fan la mën a jaar Gris Bordeaux. Gris Bordeaux certes. depuis 10 ans gën na am ndam waaye depuis 10 ans kenn mal mënul ko. déedéet. waaw yow Gris Bordeaux xanaa doon nit yorul tànk loxo nopp ba xarit mbaat ba génn. day dóore. waaw yow man dama ragal lay dóor. waaw ba ma dóorante ba egsi fii nga ma day dóorante. Alaaji Baara. mais bu doon dóorante kay ma bañ a dugg si làmb ji dem fubali xam naa ne làmb ji daa am dóor. waaye tamit doo xool dama la guy matul këriñ waaye yow kenn ci li nga ne. saa tuuba am na bés de. dama ni la kii pataasu mbooro la bu tàngee day bàyyi. séeréer la de mais du arrière. Boucar maa ngi yow même waay. waaw. acca Boucar. macha allah man moom sama première question yi Zarko. waaw. mooy Zarko. da nga doon wut benn mbir ay years amoo ko woon. tey suñu borom jox la ko. muy les VIP. bëre nga ay combat mosoo bëre VIP bu mel ni Gris Bordeaux. c'est la première fois nga am ki ñu mel. tey lan nga jàpp ni moom mooy daan Gris Bordeaux. waaw mais tamit yow. yow naka ngay demee guerre di génne say armes. non lan nga jàpp ni moo koy daan doole la. mais loolu na arbitre sifflé. mat sa kay balaa moo neex arbitre bi sifflé nga dégg prix. Zarko bàyyi tax xel bi Gris Bordeaux li mu wax Sénégal yëpp dafa leer. dafa leer waaw moo lay dóoral. waaw mais léegi moom waaw mais léegi loolu mu wax noonu naka ñu def. moi je l'attends impatient. maa ngi koy xaar. nee na bul yooru. ba nga taxaw dëggal sa bopp. moom dama wax lu may def. nu may tëjee sama bopp ji nag moom duma ko wax. Babacar mu gaaw ata. waaw Zal ziar naa la. baam nga jàmm. yaa ngi cool. waaw kat trop nag. amul solo gàttaay bi xam naa yow moom si loolu mais man sama question. mooy sànq defe naa nu mu tuddati. Mamadou Lamine la xaw ma. Mamadou Lamine Baara. Mamadou Lamine Baara. waaw. dama ko ne Ada Fass mu ne ma fañ ko dugaloon. waaw. ma ne ko Diène Kaye. waaw. mu ne fañ ko dugaloon. waaw. Baye ma doon fañ ko dugaloon Mbaye Gouy Gui fañ ko dugaloon Ñaamu Ndaw fañ ko dugaloon. mu ne fañu dugaloon ñooñu la ñu dugal Gris Bordeaux. nee na moom dana Gris dugg na bu yàgg. léegi nag moom nee na waxul sa waxi Gris moom Eumeu Sène la wax. moom Eumeu Sène la wax de Zarko. waaw wax dëgg la ci toll. waaw yow dama ni la ñoom ñëpp xaj nañ ci.
man nekk ma fi pour ma sàmba nii pour ma demba. mais nga ne Gris dugg na bu yàgg. kooku yàgg na bu yàgg la dugg moom dafa dugg te yëgu ko. Gris Bordeaux. waaw dafa dugg te yëgu ko. lu ko dugal. yàgg na maa ko dugal parce que dama yàgg rêvé bëri moom. parce que dafa ma ameel bor bu ma waroon fay bu yàgg te moom xamu ci dara. bor bi kañ la woon. non yàgg na loolu boobu maa ngi soog a dugg ci làmb. on a vu un Zarko low. en sincérité Zarko. sa yëppal presse daan na tàng nii. daan na yëngal daan na tànkaafu daan na wax daan na promettre say supporters lu leer lu dal seen xer. Jibi Samb kii Zarko bàyyi naxante waxal nit ñi lu leer. soo waaw mais tamit àddina sax naxante la da ngay naxante moom li nga bëgg. soo gisee Boucar. waaw mënuñu wane benn violence. mënuñu wane benn violence parce que li ñu waroon def pour jaay suñu combat def nañ ko ba pare. nekk dañoo nekk suñu dëkk. dañoo nekk suñu gox. kon dañoo war a waxtaan ak suñu ay nit. ñu dégg ñu xam ñu ñun nan lañu ban message dañu bëgg ñu yóbbu stade. loolu moo ñu ëppal njëriñ. message bi ñuy yóbbu stade mooy que ni non à la violence surtout. di wax doomu zone 7B yëpp bu kenn jaaxle. nous on est prêt pare nañ pour bés bi te incha allah ñoom dinañ ko gisal seen bopp seen xol dina seen. fi ñuy mujjee rek. mooy que ni di sant l'ensemble zone 7B. mais Boucar. Boucar da ngeen gis ay dooli grand yoo di ko amal. muy diggante Zarko ak Papa Bari. ñoom ñaar nag yaakaar naa ne mën nañ ne ils ont longtemps cheminé ensemble parce que xam ngeen ne ñoom ñaar ñoo nekkande woon Maroc doon ko jaayante doon fa hivernal bu ñu suwaat Babacar nekkaat si seen regroupement di waajal bokk benn bés waaye li ñuy wax rek nee nañ ne mbooloo moom mooy doole te yéen ñee ay doomi Grand Yoff waaye boo leen bëgg seen biir foog ngeen def blocus bokk ndey bokk baay Papa Bari ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax di leen ziar bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan à travers adduna bi yëpp. asalaamaaleykum Sénégal asalaamaaleykum adduna rawatina fu ma dëkk muy Grand Yoff zone 7B de Grand Yoff maa ngi bëggee ñëpp di sant ñëpp ñoo xam ne teew nañ fi di bëggee homme de tenue yi fi nekk yëpp ndax li yombul ak commandant bi yoon ñoo ngay bëggee bu baax di ko sant di ko gërëm bu baax a baax encore une fois sama booy ñu téye Guerre Goar Ndour Popi Baye bañu ma ñu téye gars yi mais bu ñuy dem bay téye nañu téye ñoo xam ne ñoo def ko waa wallaahi al azim booy boobu noonu dafa ma manqué trop moo yoroon sama lépp ko waa mais yàlla na ko yàlla defaral jàmm mu génn foofu ñu ngi ñaan xam nga si ndekkat teranga Baye ñu génnee ko foofu ko waa waaw Papa loolu ñu mën a wax si bés bi loolu ñu mën a wax tey si waajtaay yi ngay waajal diggante Maroc ak Sénégal ak li ngeen di waajalee dimanche incha allah rabbi. waaw sant yàlla rek sant yàlla dimanche ñëw na ba pare dara jaratul wax dimanche ñëw na ba pare dara jaratul wax waaw ay seconde moo si des ay minutes lañu waaw ñu dem jëli luñu moom incha allah rabbi nga war a bëri ak mbër bu mag muy Tapha Gueye de Tarabaxa te gis nga ni mu def xale yu bëri trompé leen jumloo leen daanloo leen xam nga daan leen sa éjélu gaaw lan nga mën a promettre say supporters ak ñi lay topp. waaw gars yi bu kenn tiit bu kenn ragal bàyyi biir yooyu rek biir baari bi la barki Serigne Bamba Mbacke yàlla ñu yàlla suturaal ba jour bi incha allahu rabbi yàlla may ñu ndam rek waaw. Tapha Gueye da nga koy attaqué wala da nga koy xaar ni ñenn ñi def taxaw xaar ko jox ko respect wala arbitre bi sifflé nga dagg jéego yi attaqué ko wër ko ne yaay xale. waaw ñëpp xam nañ lu may bëree man ñëpp xam nañ lu may bëree incha allahu rabbi yàlla ñu yàlla yóbbu si jour bi rek lu may indi waaw dina feeñ incha allahu rabbi côté mobilisation lan nga si maanaam fan lañ toll ci waxtaay parce que bés bu mag ngeen bëri waa Pikine war a ñëw waa Dakar war a ñëw waa Parcelles war a ñëw waa Guédiawaye war a ñëw kon waa Grand Yoff kon taxawaay ngeen nar a am tey si jour le 12 janvier. waaw ñun kenn duñu fa ëppale dara incha allahu rabbi kenn duñu fa ëppale dara si wàllu mobilisation si wàllum fair play kenn duñu fa gën a rafetle si dara waaw di sant nag suma mag yi sama père jërëjëf waa Bari ñu ngi lay nuyu waa Grand Yoff bi yëpp macha allah tey ñu gis image bu doy waar parce que mën naa ne yàgg nañ fi ñëw open de presse fii si Grand Yoff mais ni ñu mel ñoo ko doog a gis c'est pas évident li ñu mel tey yàgg Zarko sa frère ku nekk xam ne durant 10 jours ngeen nekkoon Maroc ñu waajandoo ensemble tey ngeen ñëw jël open de presse bi bokk ko yéen ñaar lan ngeen waxtaanee ba jàpp ni boo leen defee lii wóor na leen mën a may li ngeen bëgg a bis le 12 janvier mais c'est la Grand Yoff lii bu ñu ko defee dañ ko war a def bu ñu ko deful lañ ko war a def jot na Grand Yoff doon benn waaye ñu bañ a déglu yenn rambaaje yenn seytaane yi yaa ngi may dégg lii dafa rafet
xam nga ñu àndandoo doon benn sëy xàccandoo doorandoo bàyyi kenn laale bu kenn laalee fii kenn ñun ñëpp sot di remercier nag monsieur le maire ñoo ngay remercier bu baax a baax a baax ñoo ngay remercier ndax yi yombul ko waaw mais xam nga adversaire bi nga am xam naa ko bu baax a baax ba waxtaan gi rek Fouta adversaire bi nga am mooy kan bu muy bëre judooguma aca wooteel gaaw mais papa da nga koy xaar wala da ngay ñëw papa. encore une fois papa yaa ngi Tapha Gueye da nga koy xaar wala da ngay ñëw. non lu la laaj rek dinañ ko def incha allahu rabi lu mu laaj rek dinañ ko def incha allahu rabi ok aca wooteel jërëjëf wooteel Cheikh nee na nga woote aca di sant nga wooteel di sant suñu maire bi waaw ma Diop Diop maire de Grand Yoff moo ngay sant bu baax a baax ndax li yombul quoi rafetlu nañ ci torop waaw Abdoulaye Diaw dugan kooku jàmbaar la si biir jàmbaar yi gaynde la ñu ñëwee ba léegi xam nga fa la ñu nekk ko waa moom tamit jàmbaar la gars yi nga bëgg ko waa yaa nga ko yàlla defaral jàmm ah wooteel Ousmane Sy Jasnier waaw maa lay woo bu baax a baax Ousmane Sy maa lay woo bu baax a baax a baax a baax nga jàpp si combat bi yow sant naa la gërëm naa la ndax yow tamit li ngay def yombul maa gën a tudd suñu lay tudd maa lay woo nga ñëw jàpp si bu baax a baax xaari Canada ñun tam ñoo lay remercier si Angers moo ñu ko jox moo ñu sol Angers waaw King Saliou maa ngay woo Baye King Saliou na si jàpp Baye na si jàpp bu baax a baax moom sama waay la quoi maa ngay woo bu baax a baax Ousmane Sarr international Ousmane Sarr waaw sa waay la maa ngay sant di nga gërëm maa ngay woo si combat bi bu baax a baax Seydou Sano moom tamit jàmbaar la champion la Seydou Sano dafa gars yi bàyyi xel jàmbaar bu mag la waaw Formose Mendy ñoo ngi lay woo bu baax a baax a baax Formose Mendy ñoo ngi lay woo ñoo ngi lay woo bu baax a baax nga jàpp si bu baax a baax Pape Matar Lo Zador ñoo ngi lay woo bu baax a baax a baax nga ñëw jàpp si combat bi Baye nga ñëw jàpp bu baax a baax a baax Wélisi Wélisi ñoom tamit ñoo ngay sant di ko gërëm waaw jàpp na si ñoo ngay sant di ko gërëm bu baax waa Wélisi Malick Meng ñoo ngay sant bu baax a baax a baax doomu nday Baye Malick Meng ñëwal jàpp si Baye bu baax a baax a baax Cheikh Kanté ñoo ngi lay sant bu baax a baax nga ñëw jàpp si waaw Aline Badara Kebe ñoo ngi lay sant ñoo ngi lay woo si combat bi nga ñëw jàpp si bu baax a baax a baax sama père Rasta ak kii Père Diaw maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax ak toute la 100% grand bi maa ngi leen di sant bu baax a baax waa Maroc tamit waaw maa ngi leen di sant bu baax a baax jërëjëf bari aca ana Zarko waa bureau bi maa ngi leen di woo ñu ñëw jàpp si Fall mu ndaw Fall mu ndaw maa lay woo yaa Badika ak Macu waaw Ndof maa ngay woo mu ñëw jàpp si bu baax a baax famille Gassama maa ngi lay woo bu baax a baax maa ngi leen di woo Fouta production maa ngay woo bu baax a baax a baax waa Zawal maa ngi leen di woo waa Zawal Fadiouth maa ngi leen di woo bu baax a baax di la teg si loxo almaami Buur Casamance suñu waa dëkk sama nijaay yëpp maa leen di woo Pape Matar Sarr maa ngay woo bu baax a baax ko suñu boom tamit maa ngay sant di gërëm jërëjëf Alaaji Serigne Mbaye maa ngi lay nuyu. Alaaji Mbaye Balla maa ngi lay fay. Alaaji Serigne Mbaye baa xam nga ni yàkkare ci wàllum tabax jeex na ci réew bi ñu ne. yaakaar naa ni li ko waral mooy entreprise bu mag boobu le di ETDR établissement Touba Darou Rahman loolu nag mooy travaux de bâtiment BTP et génie civil. ay génie civil ma tegal la ci fourniture de matériel prestation de service loolu lépp établissement Touba Darou Rahman da koy def. et puis nag dañuy def li nga xam ne si nii macha allah mooy tout fini li tax ñu jar a jàppale mooy lu ñu jëlee ci métier mi dañ koy def ci néew di doole. mbaa xam nga ni établissement Touba Darou Rahman boo yoree sa terrain nu maanaam nga yor sa terrain amul dara nga ñëw ñu jaale terrain defal la plan bu mucc ay tabaxal la ba mu yegg Serigne Mbaye toog na sa jaar. léegi naa dañ leen réflexionné lu bëgg ci wàllu lu bëgg ci wàllu réflexionné boo ñëwee di si établissement Touba Darou Rahman ñu defal la ko nii. dégg naa dañuy defal ay plan. xam nga loolu ci gën a nekk bu la joxee date ba mu la jox
ci kàttanu yàlla heure boobu bu jotee day ñëw jox la sa caabi. foo mën a nekk muy Paris muy Suède muy Italie muy Espagne muy Bruxelles muy Genève foo mën a nekk pas door moom même aux États-Unis boo contacté établissement Touba Darou Rahman bu bëgg dana la ko defal. numéro bi 824 57 43 wala nga woote ci 77 575 50 25 kon nag établissement Touba Darou Rahman